jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal gannaaw ba ñu leen nuyoo rek ñu ngi leen di ziar te di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne ci information yu wóor yu leer yu leen di jox fii ci Allô Sénégal lendemain combat Balla Gaye 2 ak Boy Niang ñu seet si waat sëriñ bi kilifa gi waaye boroom xam-xam bi ñu naan ko sëriñ Cheikh Baye une semaine avant combat bi defoon na ay révélation waxoon wax ju yéeme ci làmb ji waaye nag jëmale woon ko ci Boy Niang ne woon na Boy Niang ku mu fonk la ku mu bëgg la ci yaram la waaye tamit waxoon na ni Boy Niang xaw nañ ko am nañ ko jékkoo te tey bi làmb ji demee ba jege si gis nañ loolu seen dernier face à face Boy Niang ñëwul ñëpp xam na ni mystique la ndax TFM loxoom génnu ci ngeen baal ma ci kàddu gi waaye Balla Gaye 2 dafa mel ni dafa xawoon a jékku Boy Niang ndax gis nañ tey Boy Niang ngémboowul sax këram ma nga ngémboo ji Lac Rose lépp ay tegtal la waaye tey Boy Niang dafa génne beneen façon mystique bu bees ñu gis ko ci làmb ji mu génne ay mbir yu bees sëriñ bi waxoon na ku ci gën a saraxe yaay gañe waaye tamit gis nañ Boy Niang sarax yi nga xamante ni mi ngi ko doon def à la dernière minute mu mel ni loolu moo dëpp làmb ji tey ñu fas yéene waxtaan ak sëñ bi ci làmb jooju waaye tamit fas yéene waxtaan ak moom ci situation tamit réew mi ndax gis nañ politique bi ni mu yëngatoo fan yi opposition bi ñi ngi xeex seen biir rappeurs yi nga xamante président de la république convoqué woon na leen ñu dem wuy ji ko polémique am na seen biir lan moo xew seen diggante waaye tamit ci làmb jooju nañ ciy dellu si waat waxtaan ci Balla Gaye jël bi nga xam ne daan nañ ko mbër mu daanu ba jaaxaan lan la ko mën a defal waaye tamit Sa Thiès mi nga xamante ni mi ngi war a daje bu rëg-rëg defetu Balla Gaye bi lan la war a mën a def ci Sa Thiès mystique bi Balla Gaye indi woon est-ce que tamit war naa mën a toppat Sa Thiès loolu lépp nañ ko waxtaan ak moom nañ ko waxtaan ak sëriñ bi ci biir émission bi waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikh mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli ala sayidina muhammadin alfaati lima axliqa walxaatimi lima sabaxa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim ñu ngi leen di nuyu yéen waa Allô Sénégal di nuyu waa Sénégal di nuyu waa biti réew di nuyu mbooleem koo xam ne rek yaa ngi safoo Serigne Cheikh Baye Barhama. jërëjëf Serigne Cheikh Baye Barham macha allah am na solo waxtaan bi dañ koy tënk ndax yitte yi xam nañ ne ni mu toll ba pare yaa ngi ci yoon waaye fi ñu njëkkee mooy dañ laa fekk nga uuf ab leket doon ci liggéey jël téere ngàll ko ci kaw. xamuñ nag liggéey bi ba xam liggéey buy doog a pare la wala liggéey bu pareegul la wala tamit xamaguñ sax liggéey bi pour lan la ñu bëggoon rek nga leeral indil ñu ci ay leeral ci liggéey boobu nga xam ne yaa ngi ko doon def te tiim ko nii sa kanam. Mouhamed Lamine lii nga gis ci leket gi nekk na ay mbir yoo xam ne dañ leen décomposé ay mbir yoo xam ne dañ ko composé waaye tamit mu décomposé wu. bokk na ci biir li nga xam ne moom la ñuy wax liy jugee ko ci mbaam di nefere. te kenn ku nekk xam ne mbaam léppam kaaraange la téere bii ci kaw tamit nga gis ne moom laay takk ci sama digg man ndax liggéey bi ko moom ku ma fonk la boromam kilifa la nga gis tamit ne ndomba gi képp ku ko takk benn doo dugg kasu képp ku ko takk kenn mënu laa jàpp ci ay caaxaan képp ku ko takk yow da ngay invisible ci lépp waxuñ kenn kuy tappale nag waxuñ kuy tappale waaye képp ku ko takk da ngay invisible ci côté yëpp maanaam ci ki nga xam ne dañ lay topp pour jàpp la wala ñi nga xamante ni maanaam dañuy uti dara mu leen di jafe képp ku ko takk am nga kaaraange total képp ku ko takk nag lépp loo xam ne it dafay nekk ay teraanga ak yëkkatiku daf lay dikkal ci waxtu bu nekk waaye liñ la mën a wax mooy doo dugg kaso liñ la mën a wax mooy kenn du la jàpp ci yenn yëfi caaxaan yi wala kenn mënu laa pexeel ba jàpp la jamono nag toll na foo xam ne nit ki warul def dara jëmale ci nit ki lu bon waaye nag war naa aar boppam ba ku ko def mu yëg ne xam ne moom def nga ko di nga defaree mbaam yi dañ koy liggéey bu fekkee ne yaa ngi Sénégal ñu jox la ko noonu waaye bu fekkee nekkoo Sénégal dañ koy composé ci biir alquran ji yónnee la ko ak foo mën di nekk rek incha allah tabaaraka wa taala nga jot ko maanaam lii nga gis nii kaaraange goo xam ne la gu yéeme kaaraange goo xam ne dëgg-dëgg surtout ci at mi nga xam ne ñu ngi ci dugg 2023 képp koo xam ne am nga ko incha allah tabaaraka wa taala yow santal yàlla ci yow ci sa jëmm waaye santal yàlla tamit ci li nga xam ne nii moom mooy sa famille di santal yàlla tamit ci li nga xam ne mooy ñu ngi la wër parce que bëri na bërëbu liggéeykaay yoo xam ne nit a nga fa di liggéey
da ngay gis ne maanaam toujours ñu ngi lay pexeel si suuf te doo ko xam. bëri na tamit ay places yoo xam ne nit a ngi si xëy di si gontu te ñu ngi lay pexeel bëri na ay places yoo xam ne nii maanaam yaa ngi fa waaye ñu ngi la teg bët ñu ngi la sëñ fa nga rek bëgguñ lu dul place boobu nga bàyyi ko ñoom ñu mën koo jël si tënk daal kaaraange goo xam ne la si at mi képp koo xam ne dëgg-dëgg am nga ko rek yàlla mën na laa defal tawféex si at mi incha allah tabaaraka wa taala. macha allah liggéey bi am na solo te tamit wóolu nañ ko ndax gis nañ ni nga xamante ne moom la ko doon liggéeyee mu def ci ak yitte lool sax mu mel ni ki ko moom sëriñ bi fonk na ko tamit waaye fi ñuy jàll mooy ngóore yi nga xamante ni yaa ngi koy faral di joxe yaa ngi koy faral di liggéey mu mel ni ku ko am benn yoon rek mën naa ni sa aajo faju. waaw moom calmé wu dafay faj. kattan gi nga xam ne ñu ngi koy joxe ndax li ma lay jox dëgg dafay raxas sa deret ji yeesal ko ba nga xam ne boo jëflantee ak soxna si dafay xam ne kii kat melutoon nii maanaam moom dafay raxas deret ji waaye tamit dafay faj joxe ma loo xam ne dafay calme encore une fois tamit duma ko joxe si loo xamante ne nii maanaam saytuwuñ ko ba pare. maanaam ngóora laa soxla rek ma yëkkati ngóora gi jox la ko déedéet duñ ko doxalee noonu naka lañ koy doxalee mooy da ngay seetloo ñu xool say mbir lan moo ko waral su fekkee ne feebar la boo xam ne Serigne Cheikh Baye mënu si dara dafa lan mënuma si dara. su fekkee ne nag loo xam ne gàllankoor moo ko def lu mel ni tey rab moo ko def wala lu mel ni tey sidit bu néew doole moo ko def wala su fekkee ne takk xala moo ko def wala su fekkee ne nit ki daf doon foyee boppam di masturbé wu nga xam ne shayatin yi ñoo koy def loolu insha allah tabaraka wa taala loolu lañ njëkk dindi si moom maanaam masturbation boobu muy def te du ko tay am na si ñoo xam ne Mouhamad Lamine si li nga xam ne ay seet génnee nañ ko wala si li nga xam ne gëstu gu leer génnee nañ ko am na si ñoo xam ne dañuy tëdd ak seen jabar nii mu mel nu ko neex seen jabar nii si pegg bi ñoom ñiy masturbé wu li may wax nii ñoom ñi may seetaan xam nañ loolu dañuy tëdd ak seen jabar nii si pegg bi di masturbé wu si pegg bi kooku shayatin yi nga xam ne yu mag yi la ñoo koy def loo nit ki su koy def du ko tey am na si ñoo xam ne sax mën nañoo am ñaari jabar sax di ko def wala ñett sax di ko def kon loolu mënu laa jural loo xam ne lu dul néew doole ak néew kattan la lay jural goo xam ne xamoo fu muy egg ak yow waaye ànd ak loolu yëpp képp kum dara rek incha allah tabaaraka wa taala ñun soo jokkoo ak ñun ñu dimbale la si wàllu kàttan incha allah. wàllum kàttan Serigne Cheikh Baye yor na ci loo xamante ni ku jëflanteeg moom doo ko rëcc waaye ku jëflanteeg moom di nga indi keneen ne ko waajaa ngi te su kilifa gaa ngi waaye fi ñuy jàll rek ci waxtaan bi mooy gannaaw kaaraanga gi gannaaw ngóore gi dañuy ñëw ci ubbeeku ndax Sénégal li ñu gën a soxla mooy ubbeeku ndax ñëpp jamono ji ay soutien de famille lañ te ñëpp am ay aajo yu ñu war a faj. waaw su ko defee lu mel ni tey ubbeeku Mouhamad Lamine da nga gis aay bi nga xamante ne nii mooy maa yaftaxillahu linnaasi min rahmati falaa mumsika lahu wa man yusrif falaa mursila lahu min ba'di wa huwa azizul hakim moom dañ siy liggéey si adatu fataaxu di 489 si lañ koy liggéey fataaxu mooy ubbeeku mooy tur yàlla wi ñuy wax fataaxu moo jàpp 489 dañ la koy liggéeyal si anam boo xam ne bu leer la si mbind moo xam ne bu leer la ànd ak bis yi nga xam ne dëgg-dëgg méngoo na ak moom ñi boole ko nag ak yomb ji nga xam ne dafay law si kaw sàkket yi wala dafay law si kaw néegu ñax yi wala dafay law si li ñuy wax ginnaaw kër yi tóokóor buñ ko jëlee def ko sunguf liggéey alquran ji yëkkati ko jox ko boromam wërsëg da nga koy am mu neex nit ñi di la neex yow di neex nit ñi di naqari nit ñi di la neex ak lu si mën di am rek maanaam muy neex nit ñi da ngay am yow mu lay neex da ngay am mu lay naqari da ngay am muy neex nit ñi da ngay am muy leen naqari da ngay am ñoom kañ la xanaa la seen xol mbañeel di gën di yokk rek waaye gisuma loo xam ne dana tax yow doo am moom suñ ko liggéey ba pare ba jox la ko force da ngay am macha allah dafa nekk mbir moo xam ne baatin la boo xam ne si maam yi lañ ko jëlee dénk ko loolu moom moo taxaw si mbiru ubbeeku googu waaye bu ñu jógee ci mbiru ubbeeku googu rek dañ naan dal dugg ci Balla Gaye 2 bi ndax wax nga am nga loo waxoon ci Boy Niang gis nañ ko Balla Gaye 2 la ñuy njëkkee jël bi nga xamante daan nañ ko mu daanu
ngembam laal suuf ndiggam laal suuf mu jaaxaan loolu la mën a yàq ci moom. waaw xam nga loolu dañ koy faral di wax ci suñu waxtaan yu bëree bëri yi. mbër moo xam ne rek daan nañ la façon daan bi. te réaction bi ma njëkk a conservé ci làmb ji. mooy bañ léewtawee mu tibb ci suuf si raayoo bopp. waaw balaa xam ne dëgg waa ji moom daan na ko. ba mu tibbee si suuf si rek raay ko si kanamam laa xam ne moom dëgg-dëgg dana daanu boo xam ne mbetteel lay nekk. waaye gis nga jël boobu nga xam ne Balla daanu na ko. nekk na jël boo xam ne dëgg-dëgg mën na see jëlee wéradi goo xam ne góorgóorlu dëgg mooy tax mu mën a jotaat li nga xam ne moom mooy wér-gi-yaramam. waaye tamit bëri na ay mbër yoo xam ne loolu daloon na leen fañ mujj rek moom mooy lese. ànd ak loolu yëpp nag suma xarit bi suma soppe bi. du ma dañ mukk di ko wax defaluma ko dara. defaluma dara waaye man sax am na suma xarit yoo xam ne wala am na ay clients yoo xam ne ñu ngi fii France dañ may téléphoné sëriñ bi Balla safurla Boy Niang man dama ko bëgg man leen ni ngeen ko bëggee noonu laa ko bëggee ndax ak yaram da ngay gis ñoo xam ne sax ñaan Boy Niang da yaruwut waaye bu yaruwut ñoom ñoo xam ndax yaru naak yaruwut waaye ñun liñ xam ñun te gis ko mooy Boy Niang ku yaru la li tax ñi dem ba tuddee ko ambassadeur de la non violence loolu lu rëy la loolu nekkul ne ñëpp lañ ko mën a waxal ànd ak loolu yëpp suñ soppe la ànd ak loolu yëpp gannaaw bi nga xamante ni Balla jëkkoon na koo jekkoo parce que waxoon naa ko si suma kii yi xam naa nag bi ñu ko dégloo lañ daw ñoom ñi dem defaru ji parce que booba le 9 novembre la le 9 novembre comme le 9 décembre booba la woon gannaaw si loolu boo xoolee si seen dernière face à face bi sax dafa feeñ parce que booba defaguñ interview bi mais dafa feeñ si loolu moo tax mu absenté defaru ji ba mu defaroo rek li ñëw daan ko te incha allah gis nañu taxawaayam bu gën a kawee si làmb incha allah tabaaraka wa taala waaye gannaaw jël bi mu ko daanee Balla dafa mel ni ku ko doon ñaan loxo pour jug Boy Niang bàyyi ko fa loolu est-ce que tamit du ay tegtal wala ay signe déedéet Boy Niang dofut te it du doomi gone waaw li mu def moom xam na ko waaw daan na ko rek dem na yoonam bu ko yëkkati woon day yàq dara ci moom xalaatul lool sax ndax Boy Niang ay gone jegewuñ ko ay gone yi ñaanaluñ ko. waaye gis nañ ku mel ni Père de Gaulle gannaaw ba nga defee sotti ne jekku nañ Balla Gaye gis nañ ku mel ni Père de Gaulle mu dem ci àll tiim ab garabu guy di fa tudd turu Balla Gaye di jat ak yooyu noonu loolu est-ce que gisoo ni liggéey la boo xam day jàpp. xam nga mbiri làmb minute bu jot rek wala chaque jour rek ñi ngi góorgóorlu boo xoolee liñ am si gàllaaj sax ñoom mënuñ koo sangoo. si nga xamee ne kenn toogut. si kaw loolu nag. boo seetloo wala nga def istixaara boo xam ne bu wér la da ngay daw nga uti ji gannaaw boo uti jee nag si ngay gën a jekku ki nga xam ne dëgg-dëgg moom nga war a bëreel waaye ànd ak loolu yëpp nga gis ne Boy Niang jàmbaar la et puis def na li mu war a def daan na Balla si façon boo xam ne bu leer la bu amul benn werante waaye néew bi ñu indi ci làmb ji néew lañ ko mën a tuddee loolu yenn genre liggéey la waaye yooyu moom xam nga mën naa wax ne dëgg-dëgg affaire de psychologie xaw ma nu ñu koy waxee noonu psychologie la rek waaye amul sens si làmb ji làmb dëgg-dëgg liy jëriñ mbër bi mooy li muy takk ak li muy sangu ak li muy naan wala li ñu koy liggéeyal wala li ñu koy jàngal si alxuraan waaye façon yooyu moom affaire de kii la rek yooyu moom du dara moom. Rëg-rëg Sa Thiès Rëg-rëg Boy Niang daan na ko Boy Niang ñëw daan magam Sa Thiès Balla Gaye mu war a bëri ji ak Sa Thiès laa bëgg a wax mu war a bëri ji ak Rëg est-ce que loolu du jouer ci conscience am moom. waaw xam nga ñooñu dafay tax jamono bii ñoom lépp loo xam ne rek ñàkkoon nañ ko ñi daw uti ji ko si ñaan. parce que boo xoolee seen entourage yi am na loo xam ne mu ngi leen di rax. te waaw maanaam waa géejawaay googu rek am na loo xam ne rax na leen te li leen rax dëgg-dëgg cat la si ñoom. waaw cat la si ñoom ndax li leen di rax dafay wax te moytul di ànd ak koo xam ne dafay wax wala làmminam gaaf na te loolu mën na topp Sa Thiès ba ci Balla Gaye ba ci combat am ak Reug Reug waaw si lu leer moom si lu leer moom waaye buñ jógee foofu dañuy waxtaan nag ci actualité gis nañ ne réew mi ni nga xamante ni jëngatu woon na ko fan yi ci opposition bi loolu est-ce que du piège boo xamante ni nguur gi moo leen koy teg ngir jaxase leen seen biir wala gisoon ni tamit jot na pour opposition bi ñoom ñëpp booloo doon benn focus ci 2024. waaw jàngat bi nga xam ne am naa ko si réew mi moom
jëm si jeunesse bi jëm si population bi tamit parce que boo xoolee dañuy faral di wax ne jeunesse bi si boppam léeg-léeg ñi ngi def yoo xam ne dëgg la ñàkk a tax déedéet ab jeunesse warul doxee noonu. réew lu métti métti wala dëkk bi lu métti métti taxut nit ñi di def loo xam ne defawul wala ñuy wax loo xam ne waxul. ànd ak loolu yëpp tamit leader yi nga xam ne ñi ngi war a jiite ji réew mi ëllëg li ñuy dugal ci xeli xale yi ak di ko defloo nit ñi man loolu dama ko contre parce que du taxawaayu Sénégal boo xam ne minute bu jot rek nga jël benn affaire dugal ko ci bopp xale yi ñu ko doxee di koy waxee di ko jëfee loolu man d'accord ma ci 2024 ngi ñëw ñoom ñëpp nañ leen ñaanal yàlla kenn ku nekk mu fekkee ko waaye tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ndam li nga bëgg ci 2024 bi nga am ko loolu moo ëpp solo que ñuy jël yenn façon yi di ko dugal ci xelu xale yi parce que ñëpp ay xale lañ et puis bu ñu la gëmee ba topp la dëgg-dëgg war ngaa mën a def ci seen bopp yi dëgg-dëgg fexe ñu jub comme yaa leen war a jiite ji ëllëg nga fexe dès le début ñu jub da nga fexe dès le début ñu am comportement boo xam ne bu baax la mais comportement boo xam ne nii boo ko defee ci xale yi bu ëllëgee boo fi toogee it comportement bu lu ñuy amee sonalee la ko te loolu dara jaru ko ci àdduna incha allah. jërëjëf sëriñ bi waxtaan bi neex na waaye tamit liggéey bi moo ko gën a ëpp solo moo tax waaye dañoo gis léegi nga am loolu laal noonu doon koo xaw a kii mu mel ni ci loolu nga bëgg a tàggatoowee tey. waaw lii cëwri la boo xam ne dañ koy takk ci ndigg dafay yombal am moom dafay yombal am képp koo ko takk da ngay yëkkatiku ba faw danañ koy liggéey tamit boole ko ak jaaro yi nga xam ne ñu ngi koy takk muy ànd ak li nga xamante ni moom mooy xawaatim yi nga xam ne wala bayti yi nga xam ne dafay nekk ci umul Muusa ñi koy wax allahumma barik lana fi jamiin kasbina wa qalli uqudil xusri am na nag turu rawxaan boo xam ne dañ ko ci côté kooku force moom tamit da ngay am soo ko takkee am boo xam ne ñëw na ci sa loxo yi dafay toog bari na ñoo xam ne Mouhamad Lamine dañuy am alal waaye duñ xam dëgg naka lañ ko war a téye alal ji sax lañ dul mën a téye ba ci investir dara kii nag solution baa ngi dama koy maye bii moo nekk nii rek yi lañuy wax rànd lii ay doom lay def ci biir doom yaa ngi soo ko dojee da nga gis doom bi moom la ñuy wax rànd moom est-ce que xam nga pour lan la pour koo xam ne doom daf koo të jigéen di góor dama koy maye morso perkaal bu weex ngay ut su fekkee ne jigéen la da ciy dugal benn bu nekk benn fas-fas mu takk ko ba mat ñeenti fas-fas bu dee jigéen la su fekkee ne góor la ñetti fas-fas la koy def mu takku ci ndiggam ànd ak boroom këram wala mu ànd ak soxnaam di sëy insha allah tabaaraka wa taala su doom yi bëree nag na ngeen ma si tuddee doom mu ngi noonu lii moom mooy rand ñi maye ko waaye ci biir loolu tamit kii ci lépp loo xam ne graisse u mbëtt la bii jigéen joo xam ne dafay sëy te du yëg bànneexu sëy wala jigéen joo xam ne dafay sëy ak jëkkëram te it jëkkër ji di ko soofantal ci sëy bi pour moom la bii maanaam dafay noob waaye tamit dafay neexal sëy waaye tamit dafay jox bànneex jigéen ji nga xam ne mi ngi ci néegu sëyam te du yëg li nga xamante ne nii moom mooy bànneexu sëy mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal ñu indil leen ko muy Serigne Cheikh Baye tabarakallahu di boroom xam-xam di nitu yàlla mu ànd ak yéen ci émission bi waxtaan bi am na solo bëri na njëriñ ñu leen di jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf